man dama cee rafet njort damaa rafet njort man suñu borom laa rafet njort yàlla damaa wóor ni Ousmane man li ma xam mu di ko dund ci bëgg Sénégal ak coono yi mu jànkoonteel te dara taxul lu Sénégal faw suñu borom dimbali ak Sénégal yi nga xam ne itam comme ni ko soxna Kana waxe politique mosu koo ñor mosu la politique fii bari na ci yéen ñoo xam ni kenn ku ci masaam carte parti mu waaw kenn ku ci masaam carte parti mu waaye mbir dafa ñëw rek ngeen am ci yaakaar ci li mu leen wax mu doy leen loolu leen ci dugal diaspora bi amul kenn koo xam ne tey Ousmane faloon poste yu tenn li ngeen di daj itam ba histoire Sénégal amee ba léegi li ngeen di daj ci passé di jël seen alal seen doole da ko ci def am na ñoo xam ne dañuy réunion ba bët seen ñu dem liggéey bu ñu wootee am na ñoo xam ne dañuy déplacé def lu ma 300 kilomètres 400 kilomètres ñu rien que pour projet Ousmane yàllaa ko may li mu ko may ku yàlla nar a dimbali nag kenn ku ci ne bokk na ci nangu dogal suñu borom nu mu melal nit ki rek mu neex dañuy nett ni maam Thierno Birahim suñu tubaab mas na ko wax laaj ni ko loo gën a bëgg ma defal la ko mun ko damaa bëgg nga ñaanal ma lu yàlla dogal mu neex kero benn bis man damay waxtaan ak Ousmane Sonko mun na ma sëñ maa ngi lay waatal ci yàlla ni lu yàlla dogal ci man neex ma ne ko loolu de maam Thierno ñaan loo woon na ko suñu tubaab te xam naa ne Ousmane mas la di wax ma ne ko loolu de suñu tubaab mas naa wax maam Thierno ni ko loo bëgg ma ñaan la ko maam Thierno ko ñaanal ma lépp lu yàlla dogal mu neex mooy lii nga wax nii kon ñaanal ñu ko bu baax a baax li ma gis itam ci ay doomu aadama di tàllal seen loxo di ñaanal Ousmane mosuma gis benn doomu aadama bu ñaanal lu toll noonu néew mu amul de waaye gisaguma li ko yàlla may itam ci suñ Afrique waxuma la sax Sénégal mais Afrique gi sax amul kon suñ borom may na ko loo xam ni damay wax toujours ni yàlla mi nga xam ne moo ko def ci xol nit ñi menn moom doo ko ci mën a génn kenn mënu lu wér laa wax fii laa ko wax jon wa yàlla suñu borom képp moo ko mën a génn ci xol nit mais doomu aadama mënu Ousmane bu tëddoon nelaw sax ci la ko nit ñi gën a bëgg yàlla nag kenn ku ci ne mooy xool la da ngay yelloo la jaari ci yow mu may la ko te bu la koy may du tàgg kenn ku ñu ne ci ñun ñi am na lu ko suñu borom defal loo xam ne ba mu koy defal tàggul kenn amul kenn tam koo xam ne da ngaa tànn nit ne ma diw ju kenn ko ne yàlla seet fa ko soob mu jaarale fa nga juddoo fa kon li may wax mbir yi dafa métti nii rek métti na ma ne su la wax méttiwul waaye métti na méttiwul ndax naqar wi ngay wéet mooy métti waaye loo xam ne bu la dalee adduna bépp ñii dañuy feebar ñii di rentré hôpital ñii di jooy ñii duutuñu liggéey kenn ku ci ne bu dee soxna yi am na ñoo xam ne maanaam li ñu ko yéege sax bu doon seen doom bopp diñ jur sax duñ caag man gis naa ñoo xam ne tey maanaam bu àgg nañ ci Ousmane foo xam ne tey bu ñu tegoon seen doom Ousmane tam ñu ne ko tànnal ko judd ñu tànn Ousmane man am naa ci lu ma leer ñu ma mën naa leer tudd ay nit ba bërki dem nit mën na maa wax tur daf maa woo ni ma su ma wóoroon ni tey su ma faatu woon tey jii Ousmane Sonko falu soo mën na maa faatu tey te magum jëmm la yor responsable yor lépp li mu ci jublu rek maanaam ñoom yaakaar yi nit ñi am ci moom lu jëm Ousmane réew mi la nit ñi bëgg mu soppeeku tege ci yoon te allah kulli xaalin loolu lay am moo xam Ousmane la moo xam keneen la réew mi day baax day soppeeku léppay soppeeku Sénégal kon nag képp koo xam ni yàlla xéer na la nga bokk ci ñi nga xam ne fas nañ ko yéen a sopp ak sant nga war a def suñu borom beneen bi ci des damay wax toujours patriote yi taw dama ko wax marché keroog lii ngeen nekk nii lu mas a weesu da ngeen di jàpp ni amatu fi woon da ngeen di door a commencé gis naka tey ma ni leen Ousmane a ngi ci biir nee jóge nañ ci prison ma nga hôpital man leen da ngeen di jël exemple ci maam Thierno Birahim ak Sëñ Touba parce que ñooñu nit kay sa royukaay sañ ngaa jël ci moom exemple nit sañ naa jël exemple ci royukaay ñun sañ nañu jël exemple ci maam Thierno Birahim exemple boobu ma koy tasaare ci ñëpp dama leen da ngeen di jël ci exemple ci maam Thierno ak Serigne Touba Serigne Touba bi muy dem ci géej gi départ Mbacke Bari gii ñuy màggal le 10 nii le 10 août Serigne Touba dem ci géej gi départ dafa woo suñ Mourou Moussa ak suñ Fall ba ñëw mu yëkkati leen jox leen maam Thierno
dénk leen yàlla yonante bi ak maam Thierno volonté ba mu def ba bi mu daataa ñëw yoonu murit mu téye ko ku war a jàng mu jàngal la ku matal sañ ci dëkk mu sañcal la dëkk suñ Mourou Moussa ñoom ñëpp mu jàngal leen teg leen ci yoon ba bu suñ Tuubaa dellusiwaatee la mu dénkoon maam Thierno dara yàqu ci kon fu patriote ne da ngay jàpp ni Ousmane Sonko su delluwaatee këram wala saa yu génnee lam fi bàyyi woon fukk dana fekk téeméer te bu patriote bu ne dafay yitte muy lool li ngeen bëgg da ngeen ko am ndax Ousmane projet bii mu sumb nii suñu borom da ca ànd ak moom man li may wax du ma gëm la damaa gëm ni suñu borom ànd na ca moom àdduna nag dafa am ñoo xam ni luñ bëgg lu baax bu mukk waaye am na ñoo xam ne ci lu baax rek la ñuy dox ba faaw àdduna itam dafa soppeeku lu ne ba muy taxaw minorité la woon loo gis lu soppiku rek minorité moo ko soppi minorité ñoo cay ne ba majorité xam ne ñii minorité bi li ñu nekk mooy dëgg ñu ñëw fekk si la ñu nekk majorité loolu mooy àdduna beneen bi ci des boo gisee gis nga Sénégal suñu borom daf ñu bëgg yërëm ñu melal ñu noo xam ni melal ñu menn réew Sénégal yi nangu nañoo liggéey Sénégal yi am nañu jom Sénégal yi bëgg nañ lu baax Sénégal yi bëggul lu bon yërëmante nañ seen biir mais bés bu ñu amee ñoo xam ne fañ war a taxawee nañ fa mat la ñu war a mat menn réew lu ñu gën a avancé ci àdduna bi njiit nag na mu mel ne la réew may mel bis bu ñu amee njiit lu jëm ñëpp ay jub